bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. histoire bu laal xol mi ngi nii ma lay nettali soo amee xarit maa ngi lay ñaan nga jox ko ngir mu yeewu ci àdduna. benn xale bu jigéen mi ngi nii boo xam ne dafa am benn waajum doon bëgganteel waaye xale bu jigéen bi dafa am fit lool capable na lu nekk ba loolu waral na xale bu góor bi muy bëgganteel fépp foo xam ne woo na ko fa mu daal di dem daal di koy wuy ji ngir topp ak mbëggeelam. lépp loo xamante ne xale bu góor bi bëgg na ko ci xale bu jigéen bi rek nim ko bëggee da koy amee. lépp loo xamante ne yaramam la daal amul loo xam ne bàyyee na ko lum ci soxla rek mu jox ko ba mu mat sëkk. mu ànd ak xale bu góor bi di dund ci dund googu mu neex ci moom lool léeg-léeg sax moom xale bu jigéen bi day bàyyi ki nga xamante ne moom mooy ay waajuram ci kër gi guddi daal di dem fi nga xam ne moom mooy kër faram wii nii daal di fay fanaan ñu bokk ñoom ñaar def lu leen neex. moom xale bu góor bi nag lépp loo xam ne seq na ko ak xale bu jigéen bii rek dana ko wax ay moromam léeg-léeg bu rombee wala mu toog da leen di wax ne leen diw dey fii laa jaar ak moom ak fii moom de ku yomb la ndax lépp lu ma bëgg ci moom rek dama koy defal. ki nga xam ne nag moom mooy xale bu jigéen bi ñu bari ci ay xaritam dañ koy wax ne ko yow bàyyil kii nga nekkal moom de bëggu la. waaye moom du gis loolu ndax bànneex bi nga xam ne mi ngi koy am rek moom lay daal di gis ci jamono boobu ba tax na ñoom ñaar ñu ànd nekk ci lu leen neex ñu nekk ci. ñu ànd di dund ci loolu bu tayee ki nga xam ne mooy xale bu góor bi bu ko neexee ñëw ci kër gi ñoom ñaar ñu tëj ci néeg yendu fa ba ngoon lu leen neex ñu daal di koy def bu tayee ñu ànd dem fii bu ëllëgee ñu ànd dem fële léeg-léeg sax ñu ànd génn ay fan ñoom ñaar daal di ñëwaat ngir lépp rek ñu topp seen bànneexu bakkan nekk ci lu leen neex. boole gëm loo ko ne man de duma la mosa wor yow na nga xam ne man yow rek laay tàkk budul yow na nga xam ne duma am beneen jabar. xale bu góor bi tamit xale bu jigéen bi tamit daal di gëm loolu daat koy dëggal ba tax na nag mu jàpp ne mel ne rek ci buumuk sëy la nekk ndax comme nee na ko man de na nga xam ne duma takk keneen yow dong laay takk moo tax mu teel koo yombalal boppam mel ne kuy sëy ak moom. lépp loo xam ne soxna ak boroom këram dañ koy def rek xale bu jigéen bi da koy def ak moom. ñu nekk ci loolu waaye ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi moom amoon na koo xam ne it da daan bëgganteek moom muy beneen jigéen joo xam ne ju baax la te taaru te yiw lool. waaye bi ñu demee ba mu yàgg moom kii nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi daf ko doon proposé yoo xamante ne ngir ñu seq ay mbiri saay-saay waaye bis boobu ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi dafa daldi dal ci kawam. ñu jaare fa daldi bàyyante ab diggante bu yàgg yàlla dogal ñoom ñaar ñu daldi juboowaat. ba tey ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi jàpp na ne comme dem nañ ba mu yàgg rek xëy na su waxtaanaateek moom comme ñoom ñaar bëggante woon nañ lool su waxtaanaateek moom xëy na li mu bëgg ci moom dina ko am. loolu waral mu koy naxtaanaat ba daanaka ñu daal di juboo ñu dem ba mu yàgg mu koy waxati wax yu mel noonu ku jigéen ki ne ko na nga xam ne day man bàyyi naa la ba faw ndax bëggoo ma su fekkonte ne day bëgg nga ma lii doo ma ko mës a jéem a xalaat naan da nga koy ak man wala nga may wax ci wax yu jëme noonu ci bépp côté nag ndax yow maag yow bëggante na ñaan nañ yàlla mu sori waaye na nga xam ne nag takkoo ma tey ba ma jël sama bopp di la ko yombalal lépp loo bëgg ma di la ko defal. xale bu jigéen bi daal di mer ku góor ki mer ñu daal di ci bàyyante diggante bu yàgga yàgg waaye moom xale bu góor bi nga xam ne xale bu jigéen bee saa yu bëggee dara ci moom rek ci moom lay dem mu daal di ko yombalal mu continuer di nekk ci moom. léeg-léeg muy ñaawal kële naan ko doon nante daqaar nga yow kii moo la gën a jonge gën laa def lépp. jigéen jii nag ànd ak moom xale bu góor bi di tiitaru ci kaw kële di ko wan ne ko moom jongewul te moom ci jamono la nekk day dund nekk ci lu ko neex. mu daal di jàpp ne képp koo xamante ne rek jéemoo nekk ci yu demee noonu rek yow duñ la boole ci ñoom ci fi nga xamante ne fi lañ nekk jàppuñ ne yow yaa ngi dund. ñu nekk ci loolu diir bu yàgg a yàgg
ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi daal di dem ba nga xam ne takk soxna daanaka jot na ci moom fi mu ne nii nag takk rek la bëggul dara lu dul takk soxna ba indi ko ci kër gi ngir mu dimbali yaayam mu fas yéene góorgóorlu daal di bàyyi lépp loo xamante ne ci la nekkoon te fas yéene góorgóorlu liggéey jéem a wut njaboot gu baax njaboot gu barkeel. waaye nag xelam dajul kenn ku dul kii jigéen ji nga xamante ne bëggante woon na ak moom ay jamono waaye saa yu ko daan wax dara rek moom day daal di bañ. mu xalaat ci waxtaan ak ay xaritam xamal leen ne leen dafa daal di bëgg a takk soxna waaye nag buñ ko waxee xarit yi ñu ne ko yow kay xam nga ne sa xel xanaa du daj kenn ku dul kii nga xamante ne moom yéen yàgg ngeen lu ne def ngeen ko lu ne dund ngeen ko. mu xamal leen ne leen xelam nekkul ci kooku sax bis boobu xaritam yépp dañoo daal di waaru loolu nan la mën a nekkee. waaye bi mu demee waxtaanaat ak li nga xam ne moom mooy njeganaayam daal di mujj dellu ca kee nga xamante ne moom la daan waxal ne ko dama laa bëgg a def lii wala lële muy bañ mu waxtaan ak moom waxtaan woo xamante ne wu dëggu la ci moom te wér ndax xale bee lu mën a xew bëggoon na ko waaye jikkoom yi moo ko neexutoon mu xamal ko ne ko tey moom takk rek moo ma tax a jóg te noppi naa ngir ñu ànd jaamu yàlla mu wax ak moom ba nu d'accord ci kaw ay kàddu waaye waxul jigéen jële dara yàlla daal di dogal mu daal di koy takk bi ñu demee tuuti ñi nga xam ne ñoom ñooy xaritu ndaw sële ñoom ñoo ko daal di xamal ne ko ki nga nekkaloon day takk na soxna waaye nag keroog dafa daal di waaru ci yàlla lool deful lu daal di woo waa ji nga xamante ne moom la bëgganteeloon mu xamal ko ne ko yow lii nga def noo ko mane yow nga ne man ngay takk tax sama lépp ma yombalal la ko ba tax na takk góoma sax ma yombalal la sama bopp tey jii nga dem ne ma fi ñukk naan danga may jëndee ak beneen jigéen mu daal di koy xamal ne ko waaw na nga xam ne day soxna bokkut ak ay gelaki ay wàllum farantu comme danga maa yombalaloon sa bopp lépp loo xamante ne bëgg naa ko ci yow rek nga yombalal ma ko ma def ko na ma ko bëggee loolu moo tax sama xel joxuma dara lu dul yow nii nga yombee ëllëg ma la takkee man ngaa yombalal sa bopp keneen moo tax dama naan fa ñukk kee nga xamante ne nag moom yàggoon na ak moom waaye saa yu ma musaana wax su ma ko musaana wax yu demee noonu moom mu jàndi ma te musta xalaat yu demee noonu gëm naa ne kii de su ma ko bàyyee ci kër dana ma sëyal te kenn du ko mën a détourner moo tax ma daal di dem ne xaaral ma dem ci kooku takk ko ngir sëy ak moom. kon nag lii war na leen a yéen xale yu jigéen yu bari yoo xamante ne ñi ngi dund bari na góor ñoo xamante ne dañuy dem di la naax naan la yow laay takk yow laay def lii waaye bëgguñ lu dul ànd ak yow lépp lu ñuy bëgg rek nga defal leen ko waaye nag su demee ba takk jot dañ la fay def ñukk dem seeti ku baax ku yiw te yaru te mën a nekk ci kër ñu daal di ànd ak moom sëy kon nag yeewu leen ci loolu bu baax ngeen jéem a góorgóorlu jéem a téye seen bopp ba keroog ñu leen di may ngeen ànd ak seen borom kër daal di jaamu yàlla mu mën a am kóolute ci yéen ak confiance. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tëx te na tëx ndax tax mu fox dox ba nëx ba ñépp dégg na ma.